Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Tuuba. Buma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nañu ñaan buur bi Rabbana na ma jéggal. Buma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal nañu ñaan buur bi Rabbana na ma jéggal. Sama bakkaar yi moytu leen di ma jooral aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal du ku ñuy nax bu leen fa ñëw di ma sellal. li ma nekkoon ba xëy ni mes ku mu leerul bu ma sellal wallaahi ñaana ma dàqal. ku ma tooñoon dema ngi sàkku sa njéggal di la tuubal di baalu bul ma ko jàppal. la ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul lu ma neexoon raji mi rekk ma xiirtal. ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal di lu baax tudd tur wi tëf li ma am dal. baña sàlloo di dëkk mu mel ni ku jeexal sunu buur bi nu moom ku neex ko de lay jël. ñi fi aw jàll ñépp gën ma bu leen jël fani fan def ci man de àddina jeexul. bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. bu nu booloo gannaaw ba jàll na yellul ku ne toogaat di xaar xanaa ku la géeyul. nanu dooraat la géey yi tey bañ a yàggal te ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal. jërë ngeen jëf xam naa ni faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. jërë ngeen jëf xam naa ni faw da ngeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. di ma seereel yitteeg yaneen ya mu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. di ma seereel yitteeg yaneen ya mu àndal te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Barke borom Tuuba.